Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Sunu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan fii ci rajo Dunia Vision kontaan nañu jàkkaarloo ak yéen tey ci alxamis ji di leen diktal seen magazine Café Presse gannaaw bi Cheikh Ahmad Bamba Faye jaaree fii diktal leen di fi jukki ci wàllu xibaar dañuy tàmbali seen magazine di leen wax ne tey Momar Dieng di directeur de publication journal La Tribune mooy nekk suñu gan à la fin de la revue de titrail bi ñu leen di defal dañuy tàmbali ci sport bi ak sunu làmb dafa dikk tey ci li nga xamante ni mooy Modou Lo bi wax ne moom mooy buuru képp kuy mbëru làmb fii ci Sénégal loolu wax na ko ci journal bi di sunu làmb ñu wax ñu également ginnaaw sacre bi ki nga xamante ni li nga xamante ni moo am mooy division 1 division 2 division 3 division 4 5 ba 6 donc noonu la làmb di xaajoo wala boog noonu lañ ko xaajee ci fii ci journal bi di sunu làmb sunu làmb defe naa mën naa leen ko wan mu ngi nii donc nii la tëddee sunu làmb nekk yëglekaayu xibaar bi concerné mbëru làmb yi fii ci Sénégal. donc bu ñu jógee ci sunu làmb dañuy dem ci journal bii di record wax na ci Sadio Mané mi nga xamante ni kii di Diomaye Camara nee na c'est un candidat crédible candidat boo xamante ni bu ñu war a naw la Jeux africains yi Mali Sénégal c'est à 15h tey ñu wax ne junior yi war nañ mën a am lii di médaille de bronze Ligue des champions tirage bi tey la à 16h. donc ñuy wax ne Liverpool mën naa dajeek Real Madrid mën naa leen ko won nii encore record mu ngi nii la tëddee lii la xëyee tey Sadio Mané candidat crédible au Ballon d'Or Diomaye Camara wax ko. ma dem ci direct info bi nga xamante ni wax na également ci basket sénégalais mu nekk un dossier spécial bu fort boo xamante ni nee ñu état bi dafa war a finaliser travaux d'assainissement yooyu nga xamante ni moo am fële ci Dakar Arena dafa war a xoolaat ñu daan ne afro basket bi organisation à la sénégalaise la pilotage à vue comité d'organisation bi durant toute la compétition wax ne compétition bi Dakar Dem Dikk moo ko sauvé moo ko maanaam ci wàllu transport supporters yi Cheikh Sarr ñu wax ne amul benn titre continental bu mu gagné te perte na benn fii ci dëkkam wax ne ñi nga xamante ni dañ leen wax ay Lions yu màgget aussi dikk nañu également ci Star Mania bi am ci mbiru Lions yi Pape Diogoy Faye également wax na ne Abdoulaye Wade Macky Sall gis nañu ci journal bii di Direct Info daf ko confirmer bousculade ba am fële ca Rebeuss aussi ñaari jeunes yi nga xamante ni dañu fa décédé Direct Info mu ngi nii ñu dem ci Libération wax na ci Agitrans Timis xaalis boobu nga xamante ni mu ngi ci $250,000 ñu wax ne virement la bu ñu defoon jëmale ko ci kii di Aliou Sall xaalis boobu nee nañu réer na may kenn xamul fu mu nekk loolu la Libération fësal ginnaaw bi mu waxee ci mbiru ki nga xamante ni li nga xamante ni mooy mafia bi am ci mbiru nationalité sénégalaise ñu wax ñu ne Mamadou Diouf di ancien policier en service au parquet dañ ko teg loxo loolu moo nekk nii di Libération ginnaaw Libération ma dem ci Walfadjri quotidien bi ñëw ci drame bi am fële ci Rebeuss ñaari prisonniers yooyu nga xam ne ñàkk seen bakkan par électrocution li ñu wax administration pénitentiaire bi aussi daal di reconnaître presque ay faayam moom la l'observateur fësal dikk na également ci mbiru Sonko mi nga xamante ni mu ngi artu jëmale ci wàllu faire boobu di concerné Sénégal wax nañu également li nga xamante ni mooy audit frais formation étudiants yi état bi mu ngi topp école privée yi pour vérifier li nga xamante ni moo ci nekk 41 milliards ak lu teg la ñu fay diggante 2013 ak 2019 pour bachelier non orienté yi loolu mooy li nga xamante ni moo xew fii ci Sénégal ci wàllu njàng mi également consultation bi nga xamante ni am na ci centre de santé yi ñu wax ne grippe diarrhée ak li ñuy wax paludisme sibru ñoom ñoo nekk ci bopp bi loolu la l'observe lii di journal bi Walfadjri quotidien xëyee tey ñu dem ci populaire dafa dikk ak laata dafa mel ni l'observateur man lañ ma jox sax l'observateur lañ ma jox je pensais que maa ngi ci populaire
l'observateur li mu xëyee tey mooy ñaari prisonniers bon dellu nañ ma populaire merci les gars ñaari prisonniers yoo xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan fële Sonko dikk na ci mbiru fer bi avec 157 milliards 500 yi nga xamante ni moo nekk en jeu social yi ñu wax ne dina dépenser 510 milliards waaye dina gagner 10 000 milliards ak lu teg ci ay diir bu néew loolu mooy li nga xamante ni Sonko wax na ko ne dina produire 1,2 million tonnes de fer par an ensuite sur 10 ans dina fay du fay impôt ensuite sur 25 ans dina gagner 10 000 milliards ak lu teg ki nga xamante ni Ousmane Sonko wax na également ci journal bi di Vox Populi ne moom décret d'approbation boobu bu ko Macky Sall signé dina nekk haute trahison te mu yéex mu gaaw dina rendre compte en prison loolu la Sonko fësal ministère des mines démentir na également li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax travailleurs yooyu nekk fële ca Ogi ñu naan ex-CTO ñoom ñu ngi wax ne que seen hôpital bi daanaka deewukaay la loolu mooy li gën a fës ci journal bi di Vox Populi ñu dem ci beneen yëglekaay mu wax ñu li nga xamante ni moo gën a fës tey Source A dikk na ci controverse bi am ci mbiru li nga xamante ne mooy Odiaty yi ñu wax ne dafa am une dizaine de sénégalais maanaam fukki sénégalais yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan foofu ca Makkatal Mukarrama ñu wax ne encadrement médical bi problème la insuffisance urgentiste réanimateur décalage entre date bi nekk li nga xamante ni ak visite aptitude bi médicale bi date de départ loolu yëpp ay jafe-jafe la ci mbiru aju ren bi maître El Hadj Diouf avocat Mamour Diallo ci affaire 94 milliards yi dikk na ci mbiru Ousmane Sonko wax ne bu fekkee Sonko dafa génne ay faux documents moom dina ko yóbbu prison pour flagrant délit de faux am naa benn gan muy Momar Dieng li ñu dese ci waxtu daanaka barewul yëglekaay yeneen yi L'As la journal L'As mu ngi fii dikk na ci mbiru Ousmane Sonko bi ak mbiru prison bële Sud Quotidien dikk na ci mbiru Ousmane Sonko également wax ñu li Sonko révélé yëpp Sud Quotidien ginnaaw Sud Quotidien enquête dikk na également ci Ousmane Sonko à la une la tribune bi nga xamante ni mooy sunu gan Momar Dieng dikk na ci également à la une wax ne Sonko mu ngi flairé li nga xamante ni mooy 150 000 milliards yu am ci wàllu woowu dama koy yemale foofu dem ci sunu gan Momar Dieng bu fekkee mu ngi ci ligne bi Momar bu fekkee mu ngi ci ligne bi mën nañ ko jël Momar Dieng allo. oui allo bonjour. Momar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu Pa Assane. maa ngi lay nuyu bu baax yow yaay directeur Momar Dieng yaay directeur de publication journal bii di La Tribune Momar sa journal am na lu mu xëyee tey. waaw comme yenn la plupart confrères yi tey dañuy ubbee ci affaire conférence de presse bu Ousmane Sonko. président parti Pastef. sur li muy tuddee ne scandale la boo xam ne bu nar a am. bu concerner le fer de la Falémé bi nga xam ne. il paraîtrait que dañ ko war a jox ay turc waa turc benn entreprise turque multinationale turque bu tudd Tosyal yi donc fii mbir moom lañu tijjee parce que Sonko wax na ci affaire yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la te yoo xam ne tamit dafay interpeller toutes les autorités sénégalaises et notamment le président de la République xuus na sax ci biir ne Turquie actuellement ñu ngi Dakar ñu ngi yéeg di wàcce diggante APIX ak yenn service de l'État yi nga xam ne ñoom ñooy gérer dossier bi te loolu yëpp ñu ngi toog di xaar un peu que le président de la République signe le contrat de concession bi nga xam ne moom moo leen di jox kii bi waaw li fi doy waar tamit donc génne na benn chiffre nee na mbir mi affaire bi 150 000 milliards de francs CFA la mbir mu xaalis bi bëri na trop xam naa am na ses propres moyens ni mu évaluer mbir mi parce que financier la mais lii tamit dafay interpeller je pense le gouvernement et le président de la République tamit voilà.
très bien si loolu la ñu tijjee xibaar bi gën a fës si tribune bu tey. très bien am na beneen xibaar aussi boo xamante ni dikk ngeen ci Siaka Ndong bind ko muy les détenus Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané yi nga xamante ni sa journal wax nañu ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan fële ca chambre 11. waaw boobu tamit accident bu ñu naqarul la bu am démb fële à la prison de Rebeuss suñu natango Siaka gëstu na suuf am na lu mu ci indi mooy que ñaari détenus yi mooy Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané maanaam ay xale nañu sax parce que kenn ki 18 ans la kenn ki 19 ans la il paraîtrait que selon communiqué bi Siaka exploité mooy que dafa amoon benn accident daal am na accident wala incident nu ko mun tuddee mais incident la boo xam ne dafa li mu mujjee mooy que daf leen électrocuté ñoom ñaar ji ba nga xam ne yàlla def bon seen bakkan faat na si. li mbir mi di rundum ak li mbir mi di indi rek mooy que problème bi wala accident bi wala incident bi dafay indi un peu le problème bi nga xam ne organisation des droits humains yi ak même yenn détenus yi fa xam ne ñi nga xam ne isolé nañ fa ñu ngi koy dénoncer mooy les conditions de vie des détenus maanaam ñu ngi ŋàññee surpopulation carcérale bi nga xam ne moom foofu te li ko indi lu bëri foofu mooy nit ñi dañ ko bëri parce que bu ñu fàtte ne prison de Rebeuss tamit 1929 nañ ko tabax foofu ba léegi. 1929 ba léegi ak yu bëri la. leneen li mooy que biñ koy tabax c'était prévu pour bi ko tubaab yi tabax c'était prévu pour 600 détenus tey moom romb nañu chiffre boobu lu bëri. am na yeneen problème yi nga xam ne tamit di Marie Sagna ak un peu waa AFRED. mooy association sénégalaise pour le soutien et la réinsertion sociale des détenus bind nañu ko mooy condition de vie am foofu maanaam proximité bi ñi ngi nii dajante lekk bi naan bi sécurité bi maladie yi sa nar a am jafe-jafe daal de façon générale yi nga xam ne am na Rebeuss yooyu ci ce sont des facteurs d'accident yoo xam ne mën nañ di accident yoo xam ne peut-être mooy comme li xew démb. Momar dinaa la gërëm am juste loo xam dinaa ko woon Sénégalais yi mu nekk une innovation quand même boo xam ni sa journal mu ngi koy def mooy maanaam proposer ñaari une ci devant bi muy la tribune une ci DER bi muy sport boo xamante ni wax nga ñu fii ne Barcelone mu ngi proposer 130 millions d'euros kii di Paris Saint-Germain boole ko ak Rakitic ak Dembélé pour am Neymar cher na waaw cher na trop mais juste pour def précision rek ci doublure bi. waaw c'est vrai loolu du man maa ko def c'est-à-dire man foofu laa ko fekk je pense que benn innovation boo xam ne tribune yàgg na ko def. magnifique waay man avant may nekk des certifications yu yàgg tribune amoon na ñaari une yooyu et je pense que dans la presse sénégalaise ñoom loolu ñoo ko fi am mooy la une normale ak ci gannaaw mooy la une sport. Je pense que c'est quelque chose de très innovateur, quoi. Mais lu ñu yàgg la. Je pense que jusqu'à preuve du contraire tribune moo fi am Sénégal. bravo maa ngi lay sant di la gërëm dinañ la amaat ci ay fan incha allah. di la wax ñu yendu jàmm incha allah mon frère. incha allah allez bonne journée. bonne journée jërëjëf. sunu mbokku téléspectateurs yi lii leen indiloon ci seen magazine Café Presse di leen proposer toujours ñi nga xamante ni ñooy def la presse au Sénégal ñi ko bind ñoo koy décrire ñoo koy expliquer ñoo leen koy wax mu gën a leer maanaam entre explication ak explicitation Excaf Télécom RDV qui vous dit ñu yendu ak jàmm ak seen programme di ci topp seen film seen i magazine seen i production à rediffuser journal 13h ak Dieng Diop journal 14h ak équipe bu Cheikh Ahmad Bamba Faye yëpp ñu di leen jox dig daje ci 12-14 ak Aïssatou Diop ñu yendu jàmm incha allah.